Rewmi 24 TV. dal leen ak jàmm mbokk yi nuyu nañ leen siyaar nañ leen yéen ñi safoo seen bi di Rewmi 24 TV. jeudi 23 mars 2023 kawteef lu doy waar xew na ci diwaanu Sénégal lu doy waar ma ngay woy di xew ba léegi ci arrestation ya Omar Alioune Kane di ab caméraman boo xam ne ma nga ca foofee de jot na média di def liggéeyam caméraman la ci jot na média. Omar Alioune Kane moomu moom la ñu nemmeeku ne le 16 mars Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang procès boobu kii di Omar Alioune Kane dañu ko kidnappé woon durant 3 jours la ñu kidnappé kii nga xam ne moom mooy Omar Alioune Kane mii daal di koy bundu xataal def ko bépp jëf bu metti daal koy naqaral torturé ko def ko lu doy waar. ñan ñoo def loolee du police du gendarmerie waaye lu ci doy waar mooy bi ñu ko defee loolu ba pare dañ ko jébbal ki nga xam ne moom mooy procureur ba Omar Kane moomu jamono yi mi ngi loxol yoon ci ab journaliste boo xam ne ab caméraman boo xam ne doon liggéey di def comme ni ko yoon waxee sànniwul xeer deful dara ñu daal di koy fekk ci otom kidnappé ko 3 jours ban droit lañ am ci biir réew ba mën a téye nit 3 jours ci lu dul police du gendarmerie moom la ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal kon Omar Kane moomu jamono yi mi ngi ci loxol yoon 3 jours daal la ñu ko téye doon koo jébbal bi nga xam ne moom mooy procureur moom la ñu nemmeeku ci diwaanu Sénégal kon Sénégal a ngoog jamono yi daal am na ñuy fajal seen bopp te duñ police duñ gendarmerie mi ngoog loolu la ñuy nemmeeku ci diwaanu Sénégal jaa ngeen jëf mbokk yi.